jigen ni buñu démé ba tollu en état sen yaram da fay laaj ñuy sey ñom sen wal bop dañuy am tout temps envie sey alors que ñu sétlu ci wèr gi amna ay goor ño xamné sen jabar su ëmbé dañ koy séxlu duñu nango sey ak mom té alors que jigen ki instant bobu la gëna soxla ndax yaram hormone yi nekk ci doomu adam instant bi jigen bi ëmbé hormone yoy da fay yokku bu baaxa baax lolo koy pousser muy am tout temps envie di sey donc goor ñi ñu bayyi xel lolu ba di baña xagn sen soxna yi ak sen ak ñu amé benen bir bi mom moy jigen bu ëmb jigen bi nga xamné premier ëmbam la nek musul jël ëmb bi dafa sey bi moy premier ëmbam koku dañ koy conseiller muy sey lu béré béré ndax dina ko jappalé su démé ba wara am doom mu yenn méthode yi wañé ko ko ñuy conseiller aussi jigen bu ëmbé ba nek ci dernière wéram ci wéram tollu ci wéram ñukay conseiller mu sey bu béré béré ndax dina ko jappalé bu ñëwé di am doom ñuy conseiller aussi nombre yi nga xamné mo normal pour jigen ci wala pour jëkër ak jabar yi ke sey moy dañuy conseiller ñu sey 3 fois ci semaine bi mom lool mom moy nombre normal mais comme jigen ñi dagal nañ goor ñi nañ ko défé num leen nexé mais ñu xamné li normal mom moy 3 fois ci semaine bi